aja sama gaay Ñoxor Alliance Diène Jammeh ndak Gandiaye Ñoxor Alliance Diène waaw waaw aja leya nuun ne Ñoxor Alliance Diène a jega avertissement aca di leen bëgg di leen kontaane aja tonton Gora Fall bëgg naa la kontaane la borom Mbour borom Port Ablaye Sène bëgg naa la aja di bëgg waa Misira ndeysaan ñoom Kada ñoom Duudu Maam ñoom Alaaji Baba bëgg naa leen ñoom Omar Jatu foofa ca Espagne di bëgg waa Maya waa Fabine waa Diamniadio waa Rofange Wélingara Bawut ñoom I22 bëgg naa leen ñoom Garga 2 Alliance Diène Jammeh ndak Gandiaye Ñoxor Alliance Diène Jammeh takk na Jammeh ndak Gandiaye Ñoxor Alliance Diène Jammeh Ñoxor nee naa la combat ba metti na combat bi du yomb mënul yomb ñaari daanaan lañ ndeysaan ñaari njool Ñoxor Alliance Diène Jammeh ndak Gandiaye Ñoxor Jammeh ngi gën a jàpp Ñoxor téye na loxo ba Jammeh jàpp na waaye Ñoxor jàppul Jammeh Ñoxor ate ñoom ñaar ku nekk am na loxo ci ngemb waaw na na Jammeh ndak Gandiaye Alliance Jammeh Alliance Diène ci quart de finale waalu Alliance Diène Jammeh ndak Gandiaye temps ba jeex na mais kon temps ba jeex na Jammeh ndak Gandiaye Ñoxor da ngay toog
Ahmed ak Gandiaye jàll na génne na ñoxor alliance des arbitres